alhamdulilah bien réveillé dans la sansa ana borom tension yi kaa amati na de kaa bu tay bi de bala ma koo teg ci table yangu ni foog ma wax ci dese annulé bi ba pare en sénégalais temps yi mawti moo leen dese maam ne deewul rek ngeen ne ko di nga dee ana ñu publié woon te yàkkamtee annoncé dese annulé jusqu'à nouvel ordre lii nag lañ naan les morts ne sont pas morts fi mu ne dese annulé malaaka bi delloo waat na ko ruwam du maam moo fi waxoon maa waxoon waxee moo dellu si waat nag ne maa deewoon deewet maam dee nga pare di naan ji citron kaa bi nag ki ma ci gën a soke mooy borom waaw am na nee na bépp information bu nit di joxe daa war a wóor te leer bu gàtt bi da ngaa fàtte ni yaa fi waxoon am na nit bu am ñaari bopp ki lekkoon ñaari avion ak ñetti vélo yi nag atte wuñ ci mariage ak lampe de Badou koy laa bëgg a laaj kañ lay am jàmm ci réew moom amul jàmm ci famille bi amul jàmm ci askan xale beeg tataana concours sañ sa gu métti gi nekkee ci réseaux sociaux waaye ñoom xanaa yëguñ ne waaja daw na nee nañ da waaja daw na maa nii koo daaw encore Kenzel baak accake Kenzel ba daal dugg na ci live fa accake nee na ko est ce que li may dégg yow yaa ko wax waaye titulaire nee na ko comme déggee woo ko ci sama génn jàppal ne waxuma la ko ñiy taf photo jàmbur yi ñoo jaxase nit ñi nit ki day wax waxam te tuddul turu jàmbur ngeen jël vidéo ba dugalaat taf ci photo jàmbur encore seytaane tàqalete na ñaari xarit jabar rappeur ba xarit ba ñii di juboo ñeewa ngi rayante en tout cas jabar rappeur bi amul lu ko waay mën a waxal depuis qu'elle est mariée elle est trop discrète dans sa vie mère ba yëkkati woon kàddu yu ñaaw ya teg ko ci titulaire jéggalu national de la mujjee ana lan mooy taf doomu jàmbur boo xam ne juróo ko yilifoo di ko xas te bu ñu waxee nga ne da ngay joxe sa point de vue waykat bu mag ba de xaw ma kam moo ko tooñ ay daal ay conférence de presse am man cay wax ay gros mots te daw ci dara en tout cas am na lu xew ci orchestre bi wala ci entourage bi fi mu ne kër yëpp am problème orchestre yëpp am problème bërëbu liggéeykaay yëpp am problème bu dee problème mu kër ya njëkk ya la bu dee problème mu orchestre claviste ba la bu dee problème mu place ba patron ba ak assistante bi la xale ba daal way bam way ex président indi na polémique bu bari ci réew waa ki sant Sarr lan la jotee ndereñ yi en tout cas ndereñ yi takku nañ ba dëgër ñoom daal nee nañ sarax ci biir Sénégal caaxaan dootu ñu fi génn ñun rek suñu problème yi ñu war a régler dafa bari ñu bëgg cee boole yu étranger ñetti waykat ya dañu ngay waajal lu rëy Seck Diop Diouf futur ñu doy waar a nar a am ci réew am na ñoo xam ne seen rab yi juboo national lay bañ nee nañ da waajaay ñaan libéré provisoire xale ne nee nañ mukk ci àddina kër gu mag da dañ ko doon prank mu kottu waaj moom daal kottu na waaj ñu àndandoo dem bàpp ci suuf kër gu mag nag mënoo daanu daanee cuda wax na li ko gën a metti ci àddinaam nee na liñ ko mës a jiñ ne moo lekk pooju ginaar vraiment nag wax nga dëgg bu doon ci sax mën a yaa ko lekk kalan si ubbil Mbarke Njaay bii ragal naa mu mujjee tribunal en tout cas bu amul mor dina am VLC de waa Caaroy Géej de seen chef de quartier ba mbëkki xale yi naan ko 65 ans lu muy doy Europe ay waay waa ji ñibbisal sa quartier baa ngi lay jooy li nga def nii nag mooy abandon de poste ancien mbër ba daal nee na li ko ci gën a métti waa ji certificat domicile 500 la leen ko doon jaay en tout cas daal ancien mbër bi nee na day dem ci ministre de l'intérieur xale nag nee nañ ko boo demee loo fay wax nee na danaan ko suñu chef de quartier mbëkki na influenceur ba nekk ca réewu Tugal nee na daa fas yéene jubale artiste beeg fecc katam bi gis nga tàqalikoo bu rafet su amee maanaam nga xuloog sa nit te toogoo ci réseaux sociaux bi wax ko benn baat bu ñaaw bés bu juboo amee doo dese gàcce